Sénégal Baïko lañu wowe dañ ñu xol di gis danger mëno leen ñu traumatisé sunu adrénaline da nga nan ak sa moto bu bes ngay son mago chéri mia tchum yeah nañ comprendre dama wor motax ak mais kan man wor ma yow bokul leg fuñ nek ni fuñ ni moto ñewuñ le yak sa auto ndax duñ ci am yu high class carré ko xébuñ le bul ñu fonto ñu ñëppay andu daw ci kaw tali bi nduro permis ta bokkuñ catégorie dañ yokku respect ci borom moto yi li ñuy dawal a gën a cher yenn hôtel yi permis àll ñuy dawale bopp ne duñ ko dawale responsable circulation duñ ci foo suñ bakkee ni ñoo leen ko gën a bëgg duñ ko fooye Sénégal Baïko lañ ñuy woowe ndax ñuy xool di gis danger ñoo ngi fi fuñuñ jënd ay yoxos ñoom gejji mooy bu gàtt bu dëll bi rek loola la gejji bi laa xam nu mu tudd Tambadieng loolu Tambadieng de gejji kii la maynaise non du kom mooy tumu gàtt nii xaw a duuf rek tumulaan est ce que du moom bi bii moo ngo tumulaan a ngi xool tumulaan bii la ak a saf gejji la gejji tumbalaan ah non la mooy gejji kong ah kong a ngi wa mère yéen li pour am lii métti na ñii métti na noonu ngeen koy amee bu ñëwee dafa am ay gaal yoo xam ne ñoo ñu koy indi waaw léegi nag suñ ñu ko indilee liggéey bi du demee noonu léegi dañuy ñëw tegaat ci ñu ndox raxasaat ba mu set weer parce que ñuy yóbbu ñooy tax léegi nag suñ ko weeraatul defaraatuñ ko raxas ko day bëri xorom ba pare ca ñuy yóbbu tamit du leen arrangé parce que duñu demee duñ am fuñ ko weeraan waaw mais yéen a ngi ciy gis seen bopp waaw sant yàlla sant yàlla ah ci lañ yor suñ lépp ci lañuy lijjanti waaw ci lañuy lijjanti daal depuis ñaataal mère bi nama fondement mère Aminata Fall noo def maa ngi nii rek ah yaa ngi si jàmm maa ngi sant bu baax a baax maa ngi fii ci fu ñu di jaay fruit de mer yi ay sipa yoxos paañ tuub géejju bëër yéeti maji bi nga xam ne moom nañu rosee yépp laay jaay su nga ñëwatee day leen jaar ci fu ñu yoon bi gaaw na ca neex na waaw ca léegi suñu pont bi pare affaire yi gën a avancé waaw pont bi de léegi mu pare moom léegi mu pare affaire yi gën a avancé gën a neex waaye bu nga ñëwatee day leen jaar ci mère Aminata waaw mère Aminata mu defar na leen yu baax kon gars yi ku ci jaar beneen côté bi rek boo ñëwee bu Fatick jàddal droite nga dem ba ci mère Aminata waaw mu jaay la fruit de mer yu baax yi waaw numéro téléphone moom ngeen gis nii ñu bindal leen ko mais jox leen ko ñu koy 77 685 waaw 22 02 voilà foo munti nekk commandel waaw moom dina la ko tegal dina fexe ba nga jot waaw waaw kay mère Aminata mi ngi noonu ay yéen sama doom yu jigéen bee gu góor bi nekk leen si jàmm yàlla bu kel xaj seen diggante yéen jàmm rek ngeen di am seen toll dee leen wax Amin yàlla ndax loxoo la ma beral bu desoon ci yow doo ma feral dara du la tee ay booy demal mi day it di ma jara ma ne na yar may yor ma yéem di ma felal won ko sexoon naa ko feral male yoo male yoo ma leen neena mi day it di ma jara ma ne bala ma mun a wax yaa ma doon mu yël tey doo bëgg foofu lay xool la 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 yaay sama reeni xool mama on est bien arrivé on a fait 260 et quelques kilomètres ñëw fii Kër Saloum ouais.
suñu xamanté yagna suñu digënté nekna bañu gëna nek ku né dunu nañu lu né légui sey bi amna may go lima la digon may tuguti ko duma tebal bes ñu whatsapp ci luma nek nga xam ko luma ligéy def ci bari go dugal ko ci container yi nga jëli ko duma xép duma nagu lu jobbi tartar ma def ko ngir yow ma dal ko gis na ni da nga wan lor té nga xam ni Sin ak Saloum bokul Sin fleuve la Saloum moy bras de mer voilà donc fleuve bi ak bras de mer dañuy commencer motu ñing koy oy Sin Saloum voilà donc ci bir Sin Saloum mu ngi am 300 îles voilà. Parmi ces 300 îles il y en a qui sont habitées et il y en a qui sont plus habitées voilà. Donc actuellement on est dans le delta du Saloum ñing delta du Saloum delta du Saloum ci bir Sin Saloum la bok ça compte 73 000 hectares de superficie c'est classé dans le patrimoine mondial UNESCO donc finat ñu ci petit bolon bon lutax ñu koy nane bolon d'après l'histoire ñu né Léopold Sédar Senghor mo créé le mot bolon dans le dictionnaire français ak ak débiteur yi dégg na débiteur yi peut-être ak débiteur aussi voilà donc li nak lan moy bolon bolon d'après sérieux ñu wax ñu né bolon yoon la moy chemin quoi yoon voilà li grable bu ñu nane la mangrove ñu koy oy les palétuviers day def ay fruits bu ñuy nane propagule ñun dañu am habitude pendant la saison donc mère yi ak yi xalé yi ñapay jog dem di ramasser les fruits ñu nane propagule ci ñu ko ramasser bu mu bari ñu bay ba geej gi wacc pendant la marée basse ñu dugg ci bolon yi ñu xol les endroits là où il y a pas assez de palétuviers ñu koy reboiser ah kon yeen yeenay défar production voilà bu ñu nane reboisement de la mangrove OK comprends voilà donc lool lool nak mo ñuy permettre ñu mëna am palétuviers té palétuviers aussi moy tax ñu mëna am jëni la palétuvier moy lan moy yi garab yi ah moy garab yi ni moy man voilà donc parce que les poissons se reproduisent ci fofu lañ def dëkk way voilà fofu delta du Saloum ñu ngi am deux marées différents am nañ marée haute ak marée basse actuellement c'est la marée basse donc marée basse bi daf ñuy permettre ñu mëna gis les racines de la mangrove ak huîtres yi ko lay xosi voilà en plus des permettre aussi suñu yaay yi mëna profiter wu décrocher les huîtres voilà ramasser ay pagne wala touffa ci kaw bande de sable jël nañ am dauphin lamantin ak baleine mais jeune est-ce que jeune ñu ngi ci liguey bu baax baax jeune bon est-ce que ñu ngi ci gisseen bon jeune nak ñu bari jël nañ gal dem bitim rew voilà donc ñun suñu jeune yi amna ay pêcheurs mais bari fi pêche fi gëna dox moy pêche tourisme donc and ak ay tubab dem pêche napid yoy quoi mais quand am balkat yi mom ñoy bari ñu fi suñu jeune bi fi ni quoi wa bari suñu jeune bi quoi mais d'ailleurs am ñu joggé ci côté Joal Bassoul di ñom bal côté fi ni quoi mais lan ngeen japp ni lolo gëna créer affaire bi da ngeen gisatul jeune fi wala ñu ñëw bon en fait jeune bari tout meluni comme l'époque parce que bu ñëk da bari won jeune mbal kat yi bon ñu joggé partout dans le monde ñoo di mbal fi donc mbal yo xamné le ngeur bi ngi def à peu près 1 km ou bien 100 m 200 m ñew voilà wacce mbal bi ci bolon yi ramasser jeune yi donc si ramasser au lieu que ñu tan jeune yi magi sandi ndaw yi non ñom bon mbal yi lay ramasser donc yu ndaw yi lay jël rek bay ko ci ko bande sable donc si ça continue donc il y aura plus de poissons donc yu ndaw yo xamne ñom ñeu wara dem magat donc yu ci ko jël bay ko ci ko bande sable des fois donc le gaspillage là donc voilà comme ça fi ramu ci sudem boy dem non am du ñam du jël donc fu nek ni ñu wara def moy dañu wara interdit borom mbal kat yi ñom day ñu ak seen mbal yi magi donc fi petit bolon la fi mbal xiju fi fi mom liñ fi won ak moy ay canapèche wala pêche ak filet mais pas avec ay mbal quoi Now let
gan la and if you on the beat li nak prix promo la nek instant bi ni mune prix promo la nek 25000 francs kessé lay jar néna 25000 francs kessé lay jar bu koor gi jallé nak du dérati lolu kon nak dawsé len gaw ma bu couture inshallah rab ñu défal len ay affaire yu nice wa mini ni néna 25000 lay jar prix promo ci wéru koor bi da néna bu wéru koor bi jallé hein day gëna yok very day yok yes ma bu couture